tey moom bés bu màgg la bésu mbégte la mais surtout satisfecit la pour ñun pour système de santé bi pour gouvernement américain bi nga xam ne pour gouvernement Sénégal bi nga xam ne rénovation bi nekk na li ñu xam ne moo indi lëkkaloo diggante ñaari gouvernement yi waaye diggante USAID ak ministère de la santé bi nga xam ne mu ngi koy appuyer ni ngeen ko xamee Pra de Saint-Louis gis ngeen ko rénové nañ ko réhabilité nañ ko totalement te Pra de Saint-Louis dafa nekk ci Pra bi nga xam ne mooy njëkk ci pharmacie régionale yi ñu amoon ci Sénégal fii mais également am nañu rénové nañu Pra de Fatick ak Pra de Diourbel lii nag boo gisee mu doon mbégte ci ñun parce que condition de travail yi dafa amélioré mais également capacité de stockage yi dafay yokku looloo tax fi mu nekk nii danañu gën a mën a indi ay garab ci biir Saint-Louis mais également district sanitaire yi ak structure sanitaire yi nga xam ne ñooy jëlee ay garab fii ci Saint-Louis danañu mën am ay garab en plus grande quantité te loolu lu am solo la ci distribution des médicaments essentiels ñu ngi ci sant bu baax USAID di ci sant bu baax Global Health Supply Chain bi nga xam ne mooy projet bi te am yaakaar ne du ñu yem fii ndax xam ngeen ne am nañu tey pratiquement 14 pharmacies régionales d'approvisionnement bu ñu compter bu Dakaru donc bu ñu sañoon pharmacie yëpp mel nii ndax loolu mooy tax garab yi nga xam ne moom la population yi di xaar ci ñun structure de santé yi di xaar ci ñun ñu mën leen ko jox dans les meilleures conditions. waaw xanaa kontaan ci ñëw fii président ci turu ministre de la santé rénovation bi madame la directrice de la PNA wax nañ ko monsieur le directeur de l'USAID nee na moom visité na ay magasins yu bari ci Afrique waaye néew na wala tey lay door a gis yu mel nii kon loolu raison de satisfaction la ca des mooy boo leen xoolee ni mu mel am na fi loo xam doy na ci juróom benn weer daal di jox médicament surtout programme phare yi nga xam ni mooy feebar yi lakkal askan wi souvent askan wi gën a sonn nga xam ni gouvernement Sénégal dafa mettre en place des programmes phares médicaments yi si début am na fi lu mel ni sibbiru lu mel ni tuberculose lu mel ni VIH sida ak yu demee noonu boo xoolee am na fi gis naa aussi si rayonnage yi intrants yi nga xam ne bu ñu waree l'opérer moom lañ koy def loolu am na fi mais li ci gën a neex mooy directrice générale bu PNA nee na par rapport ak capacité bi dinañ def effort pour mën a yokk sax médicaments yi parce que Ndar day dëkk boo xam day yaatu ci région bi kon loolu bu ñu ko amee la ca des rek mooy góorgóorlu ba gestion bi mucc ayib sa loolu nag am nañ ci yaakaar parce que comme ni ma ko waxee nit ñi ñoo waxal seen bopp docteur yi nga xam ne ay docteur pharmacien ñoo fi nekk muy waa Ndar mais également seen i naataango yi nekk Fatick ak Diourbel ñu xaarañ lañu yaakaar na nit ñi ñoo ko waxal seen bopp ci seen bëgg liggéey loolu nag bu amee am nañ yaakaar ni wax fa dëgg yàlla li ci des rek mooy ñaan suñu borom ba nga xam ni lii am utilisation bu mucc ayib am nañ ci yaakaar ndax wax naa ko ci sama propos nee naa Ndar day dëkk boo xam bu ñu yàlla dimbalee incha allah région bi war na mën a jëm kanam bu gën a gaaw bu gën a bar ci fan at yi di ñëw ndax yi fi am ci ay mutation yoo xam ni am nañ ci yaakaar la ca des nag comme di ñu liggéey rek parce que réew moom liggéey moo ko yor lii ku ko gis yaakaar naa dala war a gën a mën a jaaj gën a xas ku gën a mën a góorgóorlu ba nga xam dina jëm kanam en tout cas ñoo ngi félicité ci turu ministre de la santé di remercier bailleur bi nga xam moo ñu jàppale coût bi jigéen na presque 1 milliard waxuñu ko bëgguñu ko woon wax ñoo mais c'est des coûts qui avoisinent presque 1 milliard de francs en termes d'investissement pour les 3 Pra donc vraiment on remercie l'USAID la ca des comme pour daaneel mooy am yaakaar ni wax fa dëgg yàlla daan ko amal njariñ bu am solo parce que loolu moo am solo Ndar hôpital bi fi nekk am na 2 téeméer at bientôt état du Sénégal moo ngi bëgg a defaat hôpital de niveau 4 boo xam ne à part Dakar amul feneen ci Sénégal centre de santé yaa ngi gën a yaatu dëkk baa ngi gën a attrayant kon disponibilité médicament lii mooy chaîne bi nga xam ni du man ne sax chaîne moo mujj mais moo njëkk parce que booy faj yaakaar naa la nga cee xalaat mooy am garab bi nga xam moom mooy utiliser kon nag bu ko fi Pra indee PNA teg ko fi ñun duñu mën lu kontaan ci remercier la ñaan yàlla également ñu am njariñ bu am solo ci utilisation. Bon, je suis ici aujourd'hui pour l'ouverture de nouveau pharmacie régionale d'approvisionnement qui a été rénové. Les États-Unis investent beaucoup dans la chaîne d'approvisionnement de médicaments globalement, dans tout le monde. Et ici au Sénégal, nous sommes, on vient de terminer une réhabilitation de 3
pharmacies régionales d'approvisionnement ici à Saint-Louis, Fatick et Diourbel. Et pour peut-être donner une idée de la significance de cette magasin ici, comme le gouverneur indiqué récemment, que quand on pense de médicaments, on pense de pharmacies locales, de petites boutiques qu'on trouve dans tout notre quartier. Mais où est-ce qu'on trouve le médicament pour fournir cette petite pharmacie? Et c'est à travers le bon travail de pharmacie nationale d'approvisionnement et aussi de pharmacie régionale d'approvisionnement, où toutes ces boutiques, toutes ces pharmacies sont capables de fournir le médicament qui est de bonne qualité et en temps voulu. Donc, c'est-à-dire que dans ce magasin ici, on voit la manifestation de partenariat entre USAID et le ministère de la Santé pour assurer que les médicaments sont dans les conditions nécessaires pour avoir des médicaments de haute qualité. Donc voilà, merci.